Salam alaikum. Les membres de la coalition Yewwi Askan Wi dem nañ ngir seeti Ousmane Sonko sa l'hôpital principal ngir jox ko ndigal li jóge ci Serigne Mountakha Mbacké. Pour fàttali Serigne Mountakha Mbacké daf leen a joxoon tàndarma ak ab ndigal bu ñu war a jottalil Ousmane Sonko. Tàndarma bi c'est pour que Ousmane Sonko arrête grève de la faim. Ousmane Sonko mu ngi ci 26e jour de grève de la faim. Loolu nag indi ko jafe-jafe wér-gu-yaram yu méttee métti. Avocat am kii di Maître Clédor Ly nee na Ousmane Sonko dafa paralysé ci partie gauche bi. waaye mel na ni les membres de la coalition Yewwi Askan Wi à savoir Habib Sy ak Birame Souleye jotuñoo gisanteex kii di Ousmane Sonko ngir jébbal ko teranga ak ndigal di jóge ci Serigne Mountakha Mbacké. médecin bi saytu yaramu Ousmane Sonko moo leen xamal ne mënuñu ko gis nañu ko bàyyi mu récupérer. Journal Les Échos moo joxe information bi.